Malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so pinjogoina minyana chona njomnai safando dirke malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so pinjogoina minyana chona njomnai safando dirke malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so pinjogoina minyana chona njomnai afando dirke malkama ko kormata beskendo yai fatangan marka so pinjogoina minyana chona njomnai e ordinateur arokanga kam khel ke fo panjalo fogola serer fatendam tinwai chosano hanga nyowai e ordinateur arokanga kam khel ke fo panjalo fogola serer fatendam tinwai chosano hanga nyowai e ordinateur arokanga kam khel ke fo panjalo fogola serer fatendam tinwai chosano hanga nyowai naharne warna revyo kola bega kirania e pagodane basote na ivnon buda yonde bonga fanyuna to ka jofkai naharne warna revyo kola bega kirania e pagodane basote na ivnon buda yonde bonga fanyuna to ka jofkai naharne warna revyo kola bega kirania e pagodane masote na ivnon buda yonde bonga fanyona to ka jofkai midena mo va bolam da do khaya keref na kanyan ditne rok de jaske nyowe jabekin elum foto mointo midena mo va bolam da do khaya keref na kanyan ditne rok de jaske nyowe jabekin elum foto mointo atna reva kem nag dara bëggoon nag nag dara bëgg su ma ko waxee mu ne yow yaay borom nag yi nek seen bi di kurkuri rek doo la wax de nee na da ngaa bëgg nag mo dal moom bi moom mooy tamat lagi tam rek dara di naan waaw ne ko comme te man maay sàmm kay waaw man Càndum laa sant Njaay sama yaay Njaay la sant waaw wuyu mal tan mo dem wax leen dem mo sama mag yaa ngi si jàmm sant yàlla baax Papa Ngane moom noo ko nooy dundeek moom ak nag yeeg bagage yeeg mu làmb ji li ngeen di nekk bariwul de xanaa rarement rek la ñu toog ngeen di toog yéen ñaar des fois buy bëri ji di nga ko seetaan di nga toog ni di seetaan ay combat bu léegi sax mënu ma ko seetaan ndax lan man jot yooyu sax la amul wala da ngay ànd ak da ngay tiit wala da ngay ànd ak pression man duma tiit loolu man jaar naa ci kon mbër bi ci da ko doon jaar naa ci mbir moom boo ci jaare moom daanaka boo gisee ku ci nekk daanaka am na situation yoo xam ne bu ko demee yow moom du am looy ragal xam naa nag lu war a am nag day am rek ndax bëri moom kenn du wax ne du ma daal nag mënul nekk lu bëri ngay daan mais musta bëri nga ànd ak pression ngay tiit wala ngay def dara nga lamb yi dem ci sax ci àll bi mën ma dem seetaan doo seetaan xanaa li ñu génn ci portable yi am moyen ma ko boobu la daal nga xool ko nga seetaan fa combat am wala dara lay seetaan mais du nekk phénomène ci yow comme ni muy bëri nii ak tur bi fi mu yegg ngay def des fois comme sama classe bi rëy laa mi ak mën a bëri affaire yooyu noonu waaw di nga ci xaw a kii de loolu xam nga loolu ñun ñi duñ koy jaax wax mais comme yéen da ngeen bëri bi ngeen daan bëri ak léegi bëri bi am bokkul ak différence waaw ak différence ñun suñu bëri dañ ci amul yoon jëgi ganaar sax doo ko ci am waaw ndax yow loo ci am balaa nga ñëw ngeen tasaara ko ñi nga ànd ak ñoom la ak bii lim leen di jaral ak li muy jaral yeneen mbëri voilà des fois yërmande am des fois yërmande am waaw yërmande tey am waaye nee na ndax 15 millions yi mu jëlul nee na bokk na ci li ko gën a metti déet bu bay loolu moom bu doon muuram rek mu am ko loolu moom toujours loolu laa leen di wax man gis nga nit ki
li yàlla wax ne yow la rek yow la du ci am sax yooyu sikki sax waaye nag yow boo bëggee calculer ne lii ko mët ñam rek nangam non non nit mun nga am dara du la ji dëgg la wala day am voilà léegi nag nga ñàkk ko am lu la jig moo gën ah voilà loolu toujours loolu laa leen di wax de loo koy ñaanal xam nga ñaanal ko rek mu gën a góorgóorlu mooy sa taaw déedéet moo am na ñaari mag après moom ndeysaan ñaari mag dégg naa am na mag boo xam ne moo ko dàqoon a bëre de waaw kooku moom nag muy sama taaw moo dàq bëre kii moom de nanguwul nee na kooku dóor la mënul bëre waaw xam nga ñu kii nag ak kii dañoo bokkul xam nga bëre moom kii kale magam xatat bu mu amoon amul kii moom lu bëre mooy moom bu ñàkkee rek xam nañu ñàkk waaye magam nañ ko fa yoroon xatat boo xam ne bu ñàkkee indi problème loolu entraînement kii lii physique la rek andul loo ñàkk rek naa xam ne suba yàlla mën na la jox leneen dëgg la voilà looloo tax na dëgg lay papa loolu la ñu ngi lay jaajëfal papa jërëjëf yow tamit jërëjëf kontaan nañ ci yow bu baax waaw man tamit kontaan yàlla jamal la yàlla may la weer amiin waay papa sutural la amiin waay papa may la ab weer ab bu al gudd fan yaara bi amiin waay papa ndax li ngeen di def nii am na solo lool am na solo lool amiin waay papa waaw moom nag na gën a góorgóorlu rek na góorgóorlu bu baax a baax vraiment nit moom boo dee nit ñu nekk sa gannaaw yëpp da nga leen di bàyyi xel xam ne lu tax ñu doon gis nekk sa gannaaw da nga ko war a respecté ci sa pulaak fay waaw yéen kii yëpp xam nga mbokk ngay dem dëkk yi xamante ne duñu bëri yooyu amul chance bëre leen rek bu jeexee ngeen ànd bu jeexee ñu ànd dem waaw loolu mooy dëgg jërëjëf Pape waaw mu ne na ko gars yi jàppale ci digganteem ak Ndiaga Dolé na ko gars yi jàppale Ordi champion la Ordi tey fi mu nekk place bi mu nekk mu gis tey bu sëggee ci li nga xam ne mooy lutte simple mu da koy leer ne foofu mu sëgg noonu Serigne Ndiaye dootu fa sëgg Doudou Sané dootu fa sëgg Franc dootu fa sëgg Reug Reug dootu fa sëgg te tey gars yi dañ leen a jàppale bañ dem ci kaw nañ ko jàppale bu baax li muy wax dëgg la li muy dégager ci moom dëgg la nañ ko jàppale Ordi bu jógee ci combat bi nañ ko jox ay génération mu jëm ci kaw ñi ñu fiy tegal SN ñii tamit dañ koo mérito mais dama gis làmb léegi daanaka lobby la te mburu simple yi li nit ñi di dégager moom la ñuy dégager ñii ci àll bi lañ dëkk waaye terewul bu ñuy génn mbooloo moo leen di topp dëkk moo leen di topp te dëkk dañ leen a yaakaar waaye promoteur yi ko wax mu ne la ndax am na mbooloo. waaw côté boobu nga waxee nag waxuma la waa àdduna waa Siin waa Saalum fépp bu dul Ordi sax mbër am na mbër yoo xamante ne bu ñuy génn mbooloo moo leen di topp gars yi nañ ñu jàppale fii ci àll bi lañ dëkk de mais bu ñuy ñëw Dakar ñëppay ñëw. c'est premier combat Dakar. dama laa ne ñëppay ñëw mais tey itam yow ngay obligé di def yenn yi te nit yi nanguñu laa yóbbu ci benn niveau bi yow da ngay dem ci sa bopp ba découragé te Ordi xam nga ne bu génnee fii ngaan fii dëkku bi mais su ma wootee gars yi dañuy ñëw dëkkam noonu. man Mbour sax damay woote gars yi ñëw. waaw kon jeex na. man dama sawar ci affaire Ordi. waaw voilà kon jeex voilà loolu la yàlla dogal. bilaay gars yi nañ ñu jàppale. bés bi muy jëm yàlla may ko ci ndam moom itam waaw di woo waa Saloum nag waa Siin nag Saloum yëpp région de Kaolack région de Fatick fekkaatuma nag waa Ñaaxaar ak li ko wër commune yi wër Ñaaxaar yëpp nañ ko jàppale dina fekk école yi tëj nañ wut ay bis booy dugg ci ñëw supporter waaw sama fan si club bi ñag ñooy nag topp ñooy nekk numéro 1 waaw numéro 1 waaw sama fan si club tamit waa la puissance tamit yéenay nekk numéro 2 Papa Ngane neen nañ jàppale Ordi wutal ko ay bis jëndal ko billet yi topp ko Ordi phénomène la te mën na li muy def bëgg na li muy def te li ma gën a neex ci moom mooy dëggal boppam ku muy dëggal boppam ku mu gis danaan la maa la mën loolu mooy mbër da ngay osé te Ordi osé na macha allah yàlla bu ko ca dugg xale bi na ko gars yi ànd ak moom topp ko ak leneen ak leneen ak leneen man sax maa ngi ci wax lu ëpp yàlla bu ma Ndiaga Dolé mere Ndiaga ne ko yow da nga yor ma dóor la nga dee de
mu bañ a ñaan dem kaso rek. nga ko de neen ñëwaat de mooy bañ ñaan ah kër gee nekk nii ñëw di door. ça va di door di rifu. yaa booy kuñ tënk. gars yi dañoo bëri wax rek. mais góor bi nga taxaw moom comme li ma waxoon rek mu yor dee nga ne dama koy dóor wax dëgg ak njaga bu ñu daje woon ci àll bi ñu sànni leen 1 million seen diggante ku koy for. njaga doole koy for. ndaw ay kur feeñ waaye yow loolu yow or daa mën a xeex ba dàq xeex njaga doole. boo mënoon xeex itam yéenu dóor ci suuf. or daa mën saa affaire mbàccum gerte la bip cas ko. or mënul yenn njaga doole. yow gis nga njaga tool ni Turbo la xaw ma ki mu njëkk a bëri premier combat. du Turbo. Birino moo ëpp njaga doole. njaga doole mbaq yi ngand rek mais amul doole. Birino géant la am na yaram am na doole. te ordi da koy yéen ba taxaw ak moom door ko ci suuf. njaga doole nee na ordi màgget. ordi. moom de màggul daa màgget. ay jaga loolu day saboté rek ordi màgg na ordi di bëri mbapat moom mu toog bëri ne ordi màgg na. moom daa bëri mbapat ba bàyyi di. bàyyiwut de daa ñemeetul. na bàyyi caaxaan daa bëri mbapat ba bàyyi. mosul bàyyi daa ñemeetul. ñi fi nekk ñi nekk fi dañoo mën a daan njaga doole. na wàcc. yow da ngaa mën a daan njaga doole. barki yaa njaga doole moo ko jàppee dinaa ko bëree la ba mu wëcc. biir bi laa jeexal. man ay jol naax nii paquet loolu daanu ma de. ordi de barki yàlla bu dóoru njaga doole mu daanu baalu ma ko. loolu moom mënut a nekk. yaa bu ko dóor loolu moom gëmuma ko. bu ko dóor mu daanu baalu ma ko de barki yàlla at bu subeeti dóoralu ma njaga mu wàcc. ñu dem ci sa combat nga jóge ci sa combat yow ak Bombar. ñu toll ni 3-1 la de. 3-1 fan. Bombar mosuma daan day soob rek kooku kay daanul kan. Bombar nee na génnee na vidéo woon na. Bombar vidéo ba mu génne sax nekku ci. du yow. ay Bombar mosuma daan mbër boo xamante ne benn kenn nga am jël tànk. ay caaxaan kooku dama mën a daan. bu dee waat ngeen drapeau chef de l'état ma daanaat ko te buñ bëriwaatee ma daanaat ko. xam naa nag daan bi nga ko daanaat drapeau chef de l'état bokk na ci daan yi ko gën a métti nag gis naa ko keroog mu jooy. Bombar xam naa ne buñ bëree ma daan ko. loolu moom moo la ko gën a xam. day soob rek mën na bëri nag am na doole mais bëre yi bokkuñ. Bombar benn kele la am muy jël tànk. te Bombar drapeau sa dara lay am ak man ay combat mais buñ bëre woon mbapat nii parce que yàlla du ma sax samp loxo su ma koy bàyyi mu jël sama tànk bi ma daan. daa mel drapeau chef de l'état ndar ngeen njëkkoon a dajale. loolu la wax ne dama koo daan te suba sax mu daan ma. da nga kaa daan da laa daan équipe nga daan ko individuel. loolu la wax de. waaw. te man drapeau chef de l'état Ipso kese moo ma daanoon ak. Ipso Cheval moo la man de Ipso Cheval laa gis. waaw moom kese moo ma daan moom bu waxi doof rek lay wax. ak yàlla biñ ñëwee premier jour ba ñoo final ñëw Thiès te suba sax ñu ñëw indi vidéo yi soo daan waaw man mi sax bi mu waxee loolu ma ne loolu mënul ne. mais bi nga jógee sa combat ba tey promoteur normal moom est-ce que duma bàyyi combat yi. bàyyi. waaw. mënoo bàyyi moom. yaa may wutal ay combat de mais pour l'instant combat gu ma am yaa ciy dox. ba ma am. mais pour l'instant bàyyi ma toog rek. mais nag man dama am benn waaju ma dikk du ma dem seeti ko El Hadj Ndiaye nag nee na moom li ko gën a naqari mooy loolu waa ji dafa nekk jox ma Ibou Ndiaye jox ma sox jox ma El Hadj Ndiaye caatu Aïda ma takk benn ngémb rangale leen daan leen El Hadj Ndiaye nee na nag li tax moom mu choisir leen yéen ñett njaayee ni muy Alboury bu tëngee. na ko El Hadj na ko bàyyi man bu ñuy wax sax kooku moom amul ne moom kooku dama toogu toogam yekk ko di ko wax Alboury bu Jolof xaw ma Alboury bu Tëngéej yaa ngi may dégg bu baax kaay baax jël ma ñu bëri. nee na suñ ko joxee Ibou Ndiaye mu daan ko. soo jëw bul wax jarul muy egg ci El Hadj
Ibou Ndiaye na toog xaar Ibou Ndiaye na xaar waalu na ma jox Alboury rek dina xam ne mënul bëre de. déggoo ma bu kilote bi muy nga moom bu taxee mu foog ne am na doole. bu rek ba keroog doole kay mu daa am doole kooku jàpp kooku dafal la jàpp Cheikh Tidiane kooku. baat ak tontu la def Cheikh Tidiane saway kooku bu fekkee Cheikh nekk à top mënul defal Cheikh benn appui looloo ko jëy mais kooku na jël sama avance ñu bëri. yow kooku Ndiaye Tine doo nga ko daan. Aziz Ndiaye ñaari yoon laa ko daan Aziz Ndiaye message bi na nga ko jox Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye promoteur bu gën a baax nañu ko tegal ñu ñaar bu laajee sax ma jox ko xaalis yu bëri. yàlla Alboury maa ko mën. bàyyi loolu boobu Cheikh Tidiane nekkul Cheikh Tidiane barki yàlla bàyyi yooyu ngay wax xam nga tey comme li may wax rek gis nga daan am na ñoo xam ne buñ daanee benn mbër simple rek jàpp ne daan nañ fi mais Cheikh bu nekkee Cheikh Alboury mënu ko. waaye bàyyi bu Cheikh nekkee Cheikh waaye Cheikh ñëw ci làmb ji yëngal làmb. yëngal lomb na nit boo doo ànd ak ay nit. mel ni nga bëre ci gis Cheikh mu romb la rombaat la dem ñëw. ba ma rombaat ma laa de kii nekku ci dara nit làmb ñun xam nañ làmb yàgg nañ seetaan Cheikh bu nekkee ci dara barki yàlla Cheikh daa buuse Alboury daw songu ko Alboury kenn xamul fan la song ndax daa jël ndax daa bugg a door kenn xamul li mu def. seetaan nga ay combat kooku duma ko seetaan. seetaan nga digganteem ak Ndiaye Tine daa dóor Ndiaye Tine ba mu waree Ndiaye Tine doog koo daan. dama jël. déggoo nee na ko promoteur fay nee na yow ak El Hadj Ndiaye mu boole leen ci benn takkusaan. man soxla ma sax promoteur fay ba kooku moom naa bëre moom duma ko rek ñus ko ba mu leen ma daan ko dem sama yoon soxla ma ci sa xaalis. à part ça foo jëm. damay jëm man moom comme li may wax rek arène bi moom su may dugati foofu il faut ma xoolaat bagage yi quoi waaw loolu moom dama koo jël décision bu baax a baax ndaxte comme li may wax rek man fii laa dëkk lambu laay dund xam nga te bëgg naa gars yi tey bu ma xewlee gars yi taxawuñ ma comme niñ ma war a taxawee day métti ci man quoi. surtout ma équipe bi nga nekkoon jógee Kaolack. non waaw maire Kaolack moom loolu moom instant yi mu ngi ci seen loxo man def naa li ma war su ma neexoon damay dem yeneen raison mais defuma ko de. gis naa région yu la woo ba sonn. am pagay daa walaay. am na ñu jaar ci man sax. voilà kon jeex na nag man ñaanuma leen tous soxlawuma nit may ma xaalis soxlawuma ma xewle ñu ñëw lamb su ma xewlee lamb combat nañ ma jàppale wutal ma oto buñ ma mënee jëndal bi bolok sax waaw gis nga boo yi ngay gis ñi ñooy jënd bi yi de barki alxuraan karim dem ci xorom bi fii ci tan bi ñëfee fa jënd ay bi paas oto bi boo ko fay ñooy paas ñu aller retour loolu xam nga ne métti na. oto fii dégg naa 200 000 ngay fay. 220 000 laa fay sama oto bi paase lamb bi ma jël lat menge ci laa ko jeexale 500 000 laa fa amoon xaalis bi sama bàyyi laa ko jox mu koy dindi ba mu jeex dërëm amu ko ci pare nag reliquat bi 100 francs jotuma ko sama licence kese lañ ma jox parce que Baye Niass te walaay. dangaa yore promoteur bu bor wala nu mu demee noonu. non man yoreluma kenn bor ndaxte xam nga ne koo xamante ne tegal nañ leen combat lim la fay nga jaay billet yi jeexuñ te man moom du ma yoral nit bor non non waaw kon jaral na ma sax sama reliquat nga jël ko man ma dem daqante ji feneen quoi noonu la demee di wax gaa ñu jàppale ma nag man leneen lu dul lamb soxla ma ci sax nit teg ma lamb déedéet lamb waaw lamb rek ñoom soom fii ngaan moom waxuma ngaan sax région de Kaolack laay wax waaw tey ku ma gën a nekk champion fii région de Kaolack. gis tamit maillot bi mu sol comme ni ma ko doon waxee Mbaye Diop ak Séné bi ñu ñëwee dañoo sol seen maillot équipe
te li muy jooy nii moom la siini doon jooy keroog nee na ñoom amuñu jàpp. déggoo li ma la xam nga keroog woo nga ma ne la xam nga nit boo nekkee góor am na loo xamante ne mënoo ko di wax chaque jour kaay leen jàppale ma tey am na ñi fi nekk ñoo xamante ne man côté boobu damay profité di nuyu sama grand jàmm parti bañas kooku non moo fay am de ay walay am na ñoo xamante ne tey mën nañu teg loxo ci lu yomb waaw buñ ko defee sax des fois dañ koy négliger tey nit ki nga xamante ne moom li muy dund moom kese lay dund muy làmb tey su may dem làmb bu dul combat du ma wax nit ne lii laa bëgg samay fere bu mën naa kaa gérer combat nag bu amee. mais kon yow doo jóg dem combat ba ne nit oto laa bëgg. man de benn yoon lañ ma mos a fayal oto walaay benn yoon monsieur le maire jox ma 200 000 ma fay ci oto Tamsir Gueye moom itam maa ngi koy nuyu day jàpp ci samay combat nag combat bi passé daa fekk loo xam nga programme yu bëri ci moom trop waaw loolu côté boobu moom sax man damay comprendre ndaxte dama koy xoolee ci sama bopp responsable des fois nit yi dañuy bëri ci sa kaw boo ni nga bëggee du amee noonu mais maa ngi leen di ñaan daal ñu kenn maa taxaw bu baax a baax liñ soxla coupe bi war naa yegg ci moom mais waaw. coupe baa ngi nii li mooy individuel bi ana coupe drapeau mu ngi waa Kaolack de mais benn médaille bi nag mooy par équipe bi waaw individuel moo ànd ak bii waaw. c'est la première fois nga am médaille équipe par équipe bi drapeau chef de l'État bi ma dooree dem ma finalu sama catégorie 76 kilos mais dama daanu woon médaille bronze d'argent la amoon. ñaata at yaa ngi dem drapeau chef de l'État. ah ça fait 4 ans ou bien 5 ans. dafa mel ni Kaolack nga njëkkee dem de. non Kolda. nga dem. Kolda laa dem ñu ñib si. ñu ñëw Mbour waa. dem Kaolack. dem Ndar. non fii. dem Diourbel Ndar. ñëwaat Mbour 6 kay 7e fois ren. 7e fois yëpp yaa ngi doog a am médaille yi. waaw. kon danga ko fighting de lii danga ko mérito de. ah waaw gisoo te comme am nga des fois da nga doon ànd ak ani sax tey ñuy dem fii ñii dem fii suba ñu dem ñeneen dem fële. waaw moom laa lay wax sànq ma ne la seen équipe bi ñi nga doon ànd ak ñëpp tey damay ànd ak ren ñii dañuy ñëw déwén ñee ñëw ñee dem feneen mais man moom damay yàkkamte wu ma ci dara. waaw te xam nga nit nee na loo xaarul rek mën ngaa jiwaale ko moom waaw tey bu fekkoon ne damay dem feneen ak feneen te nag am na foo xamante ne mënoon naa faa dem am lii ndaxte bi ñuy ñëw Mbour waa Dakar solo nañu mais bugguma woon bàyyi waa Kaolack même sama bàyyi sax dama woon demal Dakar sama diggante gi rek kese laa yor. non du xaalis sax man moom gis nga côté xaalis aw ma ci problème xaalis moom. mais ngor. xaalis du ma jënd barki bañas man. ngor moo la fi bàyyi. kese ak sa dëkk bëgg sa dëkk. titre bi kese. tey Dakar sax xam nga ma bëre foofu sama avantage la mais dama mujj a bàyyi ñëw bëri Kaolack waa Kaolack nag xam nga li ma leen di ñaan ngelawaay nañ xam axu lamb ak mbër lu muy daj. démb wax naa ko ma ne la lamb dafa métti. amoo ci dara tey boo toogee di ko wax sax nit yi dañuy wax ne dañuy wax rek dañuy jooytu rek li ci ne moo bëri loo bàyyi sa morom jël na ko ba dem waaw te lamb la loo xamante ne àdduna ñoo ko soxla da nga ko soxla keneen soxla ko kon waroo bàyyi dara waaw. tey looy tàggatoo. xanaa di nuyuwaat sama gars yi rek sama grand yi lay bégg bu baax. dégg naa am nga mag boo xam ne moo la dàq bëri. kooku xeex la ma dàq kooku. fay la géné moo ko wax de. kooku xeex bin Aliou góor gi Njaay ñëpp seegul sax daa liggéey. kooku nee na yow li lay daan daa ngi woon daan ko
nee na boo ko dàqee bëre yi da nga koo ëppoon ay feem rek mais. day soob kooku benn kere la amoon sol naax takk yéenu sol naax kese boo ko takk rek la doon bëri ak laxas xam nga laxas baaxul day dini oomam bi deñ mu toog kookoo dem ci làmb daan ba egg final jàpp waa ji daan ko tiim ko di ko dóor ne xam nga ne maa la mun gaa yi nangu sax ñu añ ko kooku li fi dem kenn demu ko. bëre bi ci moom nga ko jëlee. ah waaw lu bëri nag ci moom laa ko jëlee maa ngi koy nuyu nag di ko sant ndaxte te mën naa wax ne affaire yi lu bëri moo koy doxee andi ma ko. tey walaay tey 15 millions yi ba ma ñibbisee ba léegi gënuma kër lépp mooy dem andi lamb bu amee non dama koy ragal. dafa mel ni yow 15 millions yi métti na la. xam nga dara sax walaay 15 millions yi ma métti dara métti woon mais nag yàlla baax na quoi. waaw 20 millions am na mois de juillet. keroog la ñuy gis musiba. petit pareegul de tegaat na 20 millions de. petit yal na ko yàlla defal jàpp. waaw gaynde gi egsi na de. bi na nekk noonu. waaw. petit promoteur moom itam. ñëwaat ak 20 millions de. nee naa ko da ngaa bëgg mbër yi simple yi rayante nag xanaa. dara de moom yal na ko yàlla lafal cat rek. bu déwénee nag mu gën a mën lu mu mën ren. mu mën du 30 millions. voilà. foofu de la waa CNG di xeex ak yéen 30 millions. nañ ngeen bu rek xam naa man moom si toor moom yaakaar dinaa ko. si toor rek ñu daje ci géew. caxabal. si toor men. si toor rafet. am na waay yow sama jëkkër la di yow tamit. jëkkër boobu yàlla na 30 millions am boobu jéegu ba ngemb. dootu ko defati de xam naa wax ordre buñ dajee. ordre rek si toor moom bëgg naa fu ñuy bëri moom. toor xalaatu ko sax si toor bu tegoon 1 milliard du ma dugg xanaa arbitre bi. ayca looy tàggatoo. waa di nuyu waa aduna waaw vraiment yooyu itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax ndaxte jógee Dakar ba fii ak fii ni mu sore amuñ sa fay di nuyu waa Ngaan yëpp nag waa région de Kaolack képp kuy bëggee Pape rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu suma grand Jame borom waaye borom Mbuur borom karo yi maa ngi koy bëggee bu baax mu nekk sama grand bu baax nag waaw di nuyu suma grand Moustapha Faye moom itam vraiment mention spéciale waaw sama Moustapha fii la dëkk waaw gis nga les jeunes yi Moussa Diot Elan Tour maa ngi nuyu gars yi yëpp Lamine Sarr borom États-Unis juróomi doomu goro te tey moom. loolu du jàmm de. waaw waaw kooku nag mooy loolu quoi billaay walaay les jeunes su may bëre daa mel ni mooy bëre. billaay walaay kooku lu yàgg la nag vraiment moom itam nit ku baax la sono ci man nag xam nga nit ngeen nekk morom waaw billaay ngeen nekk morom tey bu ko neexoon mën na ne ci boppam duma sax li jant te deful loolu chaque fois def may teg ci pot xam nga xel benn comme man sama xelu bopp doyul quoi gaay les jeunes yi bu ñëwee village seen kër a ngi nii kër gi la bu ñëwee village du toog fii la fii rek lay ni xam nga loolu yëg-yëg la moo tax moom itam dama ko ñaanal yàlla ci lim nekk yàlla gën koo yokk gën koo taxaw fu mu bëgg a egg ci àdduna yëpp yàlla eggal ko fa yàlla may ko teranga bu bëree bëri waaw loolu kese laa koy ñaanal. à part ça Ami Collé daa tëgg Joal de seen bés la de bés coordinateur ak. moom itam daa am tooke wala bu joo xamante ne ñëpp lañ baare. daaw noonu la woon yaa ngi fàttali. waaw ñu baare Toubacouta baare El Hadj Ndiaye. waaye lamb jooju ren la gën a so. El Hadj Ndiaye mosu faa yeggali lamb. na ko bàyyi nag. na ko bàyyi. te buntu kër baayam la. waaw mosu faa yeggali lamb. na ko bàyyi loolu moom saay comme boo génnee da ngay am moom yàlla da lay suturaal. jarul yéen ñii de génne rek am li nga war a am
moo gën ñoo ñaar ñooyu moom du ma wax ci ñoom c'est problème la ñoom ñaar man am na loo xam ne sama yoon newu ci de waaw ñaari mag jëm yoo xamante ne ku ne ci ñoom am nga doom nga ñëw di dóorante te ngay liggéey si fi nga ci li ngay xeex mooy sa bérébu liggéeykaay boo demul lam du ñëw doo am xaalis xanaa nga ñaan ko doo am xaalis xanaa nga ñaan ko loolu ku koy def moom aw ma sax lu ma wax ak yow man moom lamb ma ñëwee problème yi mooy ma encaissé enveloppe waaw waaye leneen loo ca dëkk yëpp sama yoon newu ci waaw. damay ñëw tuuti rek balaa ñoo dem sa ko carrière bëre dóor sa diggante ko Ordi. Modou Faye du dara ñaawaay rek ma ne xanaa ñaawaay rek. sa diggante ko Ordi xarit yu dëgg. sama nit la de sama nit la moom loolu moom yàllaa ko def. yow gis keroog bu ñuy bëri mu ànd ak pression yow tuuti mu am pression bu nekk ci moom ma di ko gis ñoo gis keroog bu ngay bëree sa làmb dóor première deuxième troisième gëm naa ne sa benn làmb dóor laa assisté wul mooy bi nga bëree Kaolack fii. ñëwoon na sax. ah ñëwoon na de. non côté mais gis coono bi mu ciy daj gisuma Papa Ngane bu Ordi di bëri musuma gis Papa Ngane bu Ordi di bëri mais même simple sax damay gis moom mu takk ngeem bu ngay bëri. nga gis ko day taxaw concentré wala la. non xam nga nit moom comme li may wax rek ànd yàlla koy def ci ñaari nit te puis Ordi sama grand la Ordi ba muy bëri boobu dugguma ci lamb boobu sax sama xelu nekku doon ci lamb man de ñëwee nag ba nekk ci lamb ba dugg ci lamb ba ñu mel yéen yi loolu du yëpp ci moom la quoi daal ba may nekk xale di bëri fu ma fekkoon ci géew rek ma doon conseil Ordi ma nag moom bëri nañ de benn yoon lañ bëri seen dëkk moom ma daal ñu daje mbeelo ngi ni ma may ma waaw foofu lañ commencé di mayante mais xam nga nit moom comme li ma wax rek bëri nañ de mu nax ma daan ma waaw mu nax la nga di ko teelu naan di jaay affaire grand frère. dama ko bëggoon non boobu grand frère amul boobu sama nit la nag dañ doon déggante mais biñ dajee ñaanuma waaw lu bëri mu daan ma mais nag nit ku baax la de waaw xam nga nit moom nekk nga dara te bëggoo nit ki nekk. waaw champion te da koy nangu. waaw voilà. li ma gën a neex ci Ordi mooy. man moom benn côté nit du ma la jàppe ay yenn quoi ndaxte bu nekkee xaalis nit mënu maa jox lu ma sama waajur jox ñaanuma kenn dara mais nit day dund ak yow loo xamante ne yow sa diggante moom la sa diggante ak yàlla xam nga tey nga nekk ci daal nit ki di la ci conseil loo xamante ne yéen ñaara ci nekk mu lay won yoon mu nga nekk dara kon kooku bañu la loolu kese la te man moom ku ma defal lu baax waaw dama ko mos a fay. ay ci mu ngi noonu tey gis naa benn vidéo Ordi di lancer appel gars yi dafa jëm ci combat digganteem ak Ndiaga Dolé fii laa koy waxee waaw mu ne na ko gars yi jàppale ci digganteem ak Ndiaga Dolé na ko gars yi jàppale Ordi champion la Ordi tey fi mu nekk place bi mu nekk mu gis tey bu sëggee ci li nga xam ne mooy lutte simple mu da koy leer ne foofu mu sëgg noonu Serigne Ndiaye dootu fa sëgg Doudou Sané dootu fa sëgg Franc dootu fa sëgg Reug Reug dootu fa sëgg te tey gars yi dañ leen a jàppale bañ dem ci kaw nañ ko jàppale bu baax li muy wax dëgg la li muy dégager ci moom dëgg la nañ ko jàppale Ordi bu jógee ci combat bi nañ ko jox ay génération mu jëm ci kaw ñi fii tegal SN ñii tamit dañ koo mérito mais dama gis làmb léegi daanaka lobby la te mbëru simple yi li nit ñi di dégager moom la ñuy dégager ñii ci àll bi lañ dëkk waaye terewul bu ñuy génn mbooloo moo leen di topp dëkk moo leen di topp te dëkk dañ leen a yaakaar waaye promoteur yi ko wax mu ne la ndax am na mbooloo. waaw côté boobu nga waxee nag waxuma la waa àdduna waa Siin waa Saalum fépp bu dul Ordi sax mbëru am na mbër yoo xamante ne bu ñuy génn mbooloo moo leen di topp
gars yi nañ jàppale nañ ñu jàppale fii ci àll bi lañ dëkk de mais bu ñuy ñëw Dakar ñëppay ñëw. c'est premier combat Dakar. dama laa ne ñëppay ñëw mais tey itam yow ngay obligé di def yenn yi te nit yi nanguñu laa yóbbu ci benn niveau bi yow da ngay dem ci sa bopp ba découragé te Ordi xam nga ne bu génne fii ngaan fii dëkku bi mais su ma wootee gars yi dañuy ñëw dëkkam noonu. man Mbour sax damay woote gars yi ñëw. waaw kon jeex na. man damaa sawar ci affaire Ordi. waaw voilà kon jeex voilà loolu la yàlla dogal. bilaay gars yi nañ jàppale nañ ñu jàppale. pes bi muy jëm yàlla may ko ci ndam moom itam waaw di woo waa Saloum nag waa si nag Saloum yëpp région de Kaolack région de Fatick pratiquement nag waa Niakhar ak li ko wër commune yi wër Niakhar yëpp nañ ko jàppale dina fekk école yi tëj nañ wut ay bis booy dugg ci ñëw supporter waaw sama fan si club bi ñag ñooy nag topp ñooy nekk numéro 1 waaw numéro 1 waaw sama fan si club tamit waa la puissance tamit yéenay nekk numéro 2 Papa Ngane neen nañ jàppale Ordi wutal ko ay bis jëndal ko billet yi topp ko Ordi phénomène la te mën na li muy def bëgg na li muy def te li ma gën a neex ci moom mooy dëggal boppam ku muy dëggal boppam ku mu gis danaan la maa la mën loolu mooy mbër da ngay osé te Ordi osé na macha allah yàlla bu ko cat dugg xale bi na ko gars yi ànd ak moom topp ko ak leneen ak leneen ak leneen man sax maa ngi ci wax lu ëpp yàlla bu ma njaga doole mere. dégg naa njaga ne ko yow da ngay yor ma dóor la nga dee de. ah nee na ci Ordi lay demee kaso de. ah te mu bañ a ñaan a dem kaso rek. ah dégg nga ko de nee ndax daan na la dóor Ordi mu dee ci stade bi. ah njaga mu ngi wax de damay bañ nag mu def yu mbun yi. ñëw di dóor di taalu di dóor di ripp mel ni kuñ tënk xam nga gars yi dañoo bëri wax rek. mais góor bi nga taxaw moom comme li ma waxoon rek mu yor dee nga ne dama koy dóor loolu ay caaxaan la barki bañal Ordi ak njaga buñ daje woon ci àll bi ñu sànni leen 1 million seen diggante ku koy for njaga doole koy for ndaw ay kur feeñ waaye yow loolu day yow Ordi daa mën a xeex ba dàq xeex njaga doole boo mënoon xeex itam yéenu dóor ci suuf Ordi daa mën saa affaire mbàccum gerte la bip cas ko Ordi mënul yéen njaga doole yow gis nga njaga tool ni ba Turbo la xaw ma ki mu njëkk a bëri premier combat du Turbo Birino moo ëpp njaga doole mbaq yi ngand rek mais amul doole Birino géant la am na yaram am na doole te Ordi da koy yéen ba taxaw ak moom door ko ci suuf njaga doole nee na Ordi màgget Ordi moom de màggul daa màgget ay jaga loolu day saboté rek Ordi màgg na Ordi di bëri mbapat moom mu toog bëri ne Ordi màgg na moom daa bëri mbapat ba bàyyi di bàyyiwut de daa ñemeetul na bàyyi caaxaan bëri mbapat ba bàyyi mosul bàyyi daa ñemeetul ñi fi nekk yow ñi nekk fi dañoo mën a daan njaga doole na wàcc yow da nga mën a daan njaga barki yaa njaga doole moo ko jàppee dinaa ko bëre la ba mu wëcc biir bi laay jeexal man ay jol naax nii paquet loolu daanu ma de Ordi de barki yàlla bu dóoru njaga doole mu daanu baalu ma ko loolu moom mënut a nekk yaa bu ko dóor loolu moom gëmuma ko bu ko dóor mu daanu baalu ma ko ko de barki yàlla at bu subeeti dóoralu ma njaga mu wàcc ñu dem ci sa combat la nga jóge ci sa combat yow ak Bombar ñu toll ni 3-1 la de 3-1 fan Bombar mosuma daan day soob rek ko kay daanul kenn Bombar nee na génnee na vidéo wan na Bombar vidéo boobu génne sax nekku ci du yow ay Bombar mënuma daan mbër boo xamante ne benn kenn nga am jël tànk ay caaxaan kooku dama mën a daan bu dee waat ngeen drapeau chef de l'état ma daanaat ko te buñ bëriwaatee ma daanaat ko nga daanaat ko xam naa nag daan bi nga ko daanaat drapeau chef de l'état bokk na ci daan yi ko gën a métti nag gis naa ko keroog mu jooy Bombar xam naa ne buñ bëree ma daan ko loolu moom moo la ko gën a xam day soob rek mën na bëri nag am na doole mais bëre yi bokkuñ Bombar benn kele la am muy jël tànk te Bombar drapeau sa dara lay am ak man ay combat mais buñ bëre woon mbapat nii parce que yàlla du ma sax samp loxo
dama koy bàyyi mu jël sama tànk bi ma daan. daa mel ni drapeau chef de l'État Ndar ngeen njëkkoon a dajale. loolu la wax ne dama koo daan ci suba mu daan ma. da nga kaa daan da laa daan équipe nga daan ko individuel. loolu la wax de. waaw. te man drapeau chef de l'État Ipso kese moo ma daanoon ak loolu. Ipso Cheval moo la man de Ipso Cheval laa gis. waaw moom kese moo ma daan moom lu waayi doom rek lay wax. parce que yàlla biñ ñëwee premier jour ba ñoo final ñëw Thiès. te suba sax ñu ñëw indi vidéo yi soo daan ci li ma gis. waaw man mii sax bi mu waxee loolu ma ne loolu mënul ne. mais bi nga jógee sa combat ba tey promoteur woo normal moom est-ce que duma bàyyi combat yi. bàyyi. waaw. mënoo bàyyi moom. ah yaa may wutal ay combat de mais pour l'instant combat gu ma am yaa ciy dox. waaw ba ma am. waaw. mais pour l'instant bàyyi ma toog rek. mais nag man dama am benn waaju ma dikk du ma dem seeti ko El Hadj Ndiaye nag nee na moom li ko gën a naqari mooy loolu waa ji dafa nekk jox ma Ibou Ndiaye jox ma sox jox ma El Hadj Ndiaye caatu Aïda ma takk benn ngémb rangale leen daal leen El Hadj Ndiaye nee na nag li tax moom mu choisir leen yéen ñetti njaayee ni muy Alboury bu Tëngéej. na ko hélas na ko bàyyi man bu ñu wax sax kooku moom amul ne moom kooku dama toogam yekk ko di ko wax Alboury bu Jolof xaw ma Alboury bu Tëngéej yaa ngi may dégg bu baax kaay baax jël ma ñu bëri. nee na suñ ko joxee Ibou Ndiaye mu daan ko. soo yow bul wax ko jarul muy egg ci hélas Ibou Ndiaye na toog xaar Ibou Ndiaye na xaar waalu na ma jox Alboury rek dina xam ne mënul bëre de. hélas de nee na ñaari ñaari nii ci wax moo ko gën a métti nag. déggoo ma bu kiloot bi muy nga moom bu taxee mu foog ne am na doole. bu rek ba keroog doole kay mu daa am doole kooku dafa la jàpp Cheikh Dia kooku. baat ak tontu la def Cheikh Dia saway kooku bu fekkee Cheikh nekk à topp mënul defal Cheikh benn appui looloo ko jëy mais kooku na jël sama avance ñu bëri. yow kooku Ndiaye Tine doo nga ko daan. Aziz Ndiaye ñaari yoon laa ko daan Aziz Ndiaye message bi na nga ko jox Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye promoteur bu gën a baax nañu ko tegal ñu ñaar bu laajee sax ma jox ko xaalis ñu bëri. yàlla Alboury maa ko ma bàyyi loolu boobu Cheikh Tidiane nekkul Cheikh Tidiane parce que yàlla bàyyi yooyu ngay wax xam nga tey comme li may wax rek gis nga daan am na ñoo xam ne buñ daanee benn mbër simple rek jàpp ne daan nañ fi mais Cheikh bu nekkee Cheikh Alboury mënu ko. waaye bàyyil bu Cheikh nekkee Cheikh waaye Cheikh ñëw ci làmb ji yëngal làmb. yëngal lomb na nit boo doo ànd ak ay nit. mel ni nga bëri ci gis Cheikh mu romb la rombaat la dem ñëw. ba ma rombaat ma laa de kii nekku ci dara nit làmb ñun xam nañ làmb yàgg nañu seetaan Cheikh bu nekkee ci dara parce que yàlla Cheikh daa buuse Alboury daw songu ko Alboury kenn xamul fan la song ndax daa jël ndax daa bugg a door kenn xamul li mu def. seetaan nga ay combat Alboury. kooku duma ko seetaan. seetaan nga digganteem ak Ndiaye Tine daa dóor Ndiaye Tine ba mu waree Ndiaye Tine doog koo daan. dama jël. déggoo nee na ko promoteur fay nee na yow ak El Hadj Ndiaye mu boole leen ci benn tàpp sax. man soxla ma sax promoteur fay ba kooku moom naa bëre moom duma ko rek ñus ko ba mu leen dem ma daan ko dem sama yoon soxla ma ci sa xaalis. à part ça foo jëm. damay jëm. man moom comme li may wax rek arène bi moom su may dugati foofu il faut ma xoolaat bagage yi quoi waaw loolu moom dama koo jël décision bu baax a baax ndaxte comme li may wax rek man fii laa dëkk lambu laay dund xam nga te bëgg naa gars yi tey bu ma xewlee gars yi taxawuñ ma comme niñ ma war a taxawee day métti ci man quoi. surtout ma équipe bi nga nekkoon jógee Kaolack. non waaw maire Kaolack moom loolu moom instant yi mu ngi ci seen loxo man def naa li ma war su ma neexoon damay dem yeneen raison mais defuma ko. gis naa région yu la woo ba sonn. am pagay daa walaay. am na ñu jaar ci man sax. voilà kon jeex na nag man ñaanuma leen tous soxlawuma nit may ma xaalis
soxlawuma ma xewle ñu ñëw làmb su ma xewlee làmb combat nañ ma jàppale wutal ma oto buñ ma mënee jëndal bi bolok sax waaw gis nga boo yi ngay gis ñi ñooy jënd bi yi de barki alxuraan karim dem ci xorom bi fii ci tan bi ñëfee fa jënd ay bi paas oto bi boo ko fay ñooy paas ñu aller retour loolu xam nga ne métti na. oto fii dégg naa 200 000 ngay fay. 220 000 laa fay sama oto bi paas yi lamb bi ma jël lat menge ci laa ko jeexale 500 000 laa fa amoon xaalis bi sama bàyyi laa ko jox mu koy dindi ba mu jeex dërëm amu ko ci pare nag reliquat bi 100 francs jotuma ko sama licence kese lañ ma jox parce que Baye Niass walaay. nga yore promoteur bu bor wala nu mu demee. non man yoreluma kenn bor ndaxte xam nga ne koo xamante ne tegal nañ leen combat lim la fay nga jaay billet yi jeexuñ te man moom du ma yoral nit bor non non waaw kon jaral na ma sax sama reliquat nga jël ko man ma dem daqante ji feneen quoi noonu la demee di wax gaa ñu jàppale ma nag man leneen lu dul lamb soxla ma ci sax nit teg ma la déedéet lamb waaw lamb rek ñoom soom fii ngaan moom waxuma ngaan sax région de Kaolack laay wax waaw tey ku ma gën a nekk champion fii région de Kaolack gis tamit moyen bi mu sol comme ni ma ko doon waxee mooy Diop ak Sini bi ñu ñëwee dañoo sol seen moyen équipe te li muy jooy nii moom la Sini doon jooy keroog nee na ñoom amuñu jàpp. déggoo li ma la xam nga keroog woo nga ma ne la xam nga nit boo nekkee góor am na loo xamante ne mënoo ko di wax chaque jour kaay leen jàppale ma tey am na ñi fi nekk ñoo xamante ne man côté boobu damay profité di nuyu sama grand jàmm barki Baye Niass boobu non moo fay am de ay walay am na ñoo xamante ne tey mën nañu teg loxo ci lu yomb waaw mais buñ ko defee sax des fois dañ koy négliger tey nit ki nga xamante ne moom li muy dund moom kese lay dund muy làmb tey su may dem làmb bu dul combat du ma wax nit ni lii laa bëgg samay fere bu mën naa kaa gérer combat nag bu amee. mais kon yow doo jóg dem combat ba ne nit oto laa bëgg man de benn yoon lañ ma mus a fayal oto walaay benn yoon monsieur le maire jox ma 200 000 ma fay ci oto Tamsir Gueye moom itam maa ngi koy nuyu day jàpp ci samay combat nag combat bi passé daa fekk loo xam nga programme yu bëri ci moom trop waaw loolu côté boobu moom sax man damay comprendre ndaxte dama koy xoolee ci sama bopp responsable des fois nit yi dañuy bëri ci sa kaw boo ni nga bëggee du amee noonu mais maa ngi leen di ñaan daal ñu kenn maa taxaw bu baax a baax dañu soxla coupe bi war naa egg ci moom mais waaw. coupe baa ngi nii li mooy individuel ana coupe drapeau mu ngi waa Kaolack de mais benn médaille bi nag mooy par équipe bi waaw individuel moo ànd ak bii waaw. c'est la première fois nga am médaille équipe par équipe bi drapeau chef de l'État bi ma dooree dem ma finalu sama catégorie 76 kilos mais dama daanu woon médaille bronze d'argent la amoon. ñaata at yaa ngi dem drapeau chef de l'État. ah ça fait 4 ans ou bien 5 ans. dafa mel ni Kaolack nga njëkkee dem de. non non Kolda. Kolda nga dem. Kolda laa dem ñu ñib si. ñu ñëw Mbour waaw. dem Kaolack. dem Kaolack. dem Ndar. non fii. dem Diourbel. Diourbel Ndar. ñëwaat Mbour 6 kay 7e fois ren. 7e fois yëpp yaa ngi doog a am médaille yi. waaw. kon da nga ko fighting de lii da nga ko mérito de. ah waaw gisoo te comme am nga des fois da nga doon ànd ak ani sax tey ñuy dem fii ñii dem fii suba ñu dem ñeneen dem fa. waaw moom laa lay wax sànq ma ne la seen équipe bi ñi nga doon àndal ñëpp. ñëpp tey damay ànd ak ren ñii dañuy ñëw déwén ñee ñëw ñee dem feneen mais man moom damay yàkkamtewu ma ci dara. waaw te xam nga nit
nee na loo xaarul rek mën ngaa jiwaale ko moom waaw tey bu fekkoon ne damay dem feneen ak feneen te nag am na foo xamante ne mënoon naa fa dem am li ndaxte bi ñuy ñëw Mbuur waa Dakar solo nañu mais bugguma woon bàyyi waa Kaolack même sama bàyyi sax dama woon demal Dakar sama diggante gi rek kese laay wax. ñu proposé la xaalis. non du xaalis sax man moom gis nga côté xaalis aw ma ci problème xaalis moom. mais ngor. xaalis du ma jënd barki bañas man. ngor moo la fi bàyyi. kese ak sa dëkk bëgg sa dëkk. titre bi kese tey Dakar sax xam nga ma bëre foofu sama avantage la mais dama mujj a bàyyi ñëw bëri Kaolack waa Kaolack nag xam nga li ma ni di ñaan ngelawaay nañ xam axu lamb ak mbër lu muy daj. démb wax naan ko ma ne la lamb dafa métti. amoo ci dara tey boo toogee di ko wax sax nit yi dañuy wax ne dañuy wax rek dañuy jooytu rek li ci ne moo bëri loo bàyyi sa morom jël na ko ba dem waaw te la loo xamante ne àdduna ñoo ko soxla da nga ko soxla keneen soxla ko kon waroo bàyyi dara waaw. tey looy tàggatoo. xanaa di nuyuwaat sama gars yi rek sama grand yi lay bégg bu baax. dégg naa am nga mag boo xam ne moo la dàq bëre. kooku xeex la ma dàq kooku. fay la géné moo ko wax ne. kooku xeex bin Aliou góor gi Njaay ñëpp seegu sax daa liggéey. kooku nee na yow li lay daan daa ngi woon daan kooku. nee na boo ko dàqee bëre yi da nga koo ëppoon ay feem rek mais. day soob kooku benn kere la amoon sol naax takk yéenu sol naax kese boo ko takk rek la doon bëri ak laxas. xam nga laxas baaxul day dini oomam bi deñ mu toog kookoo dem ci làmb daan ba egg final jàpp waa ji daan ko tiim ko di ko dóor ne xam nga ne maa la mun gars yi nangu saa ñu añ ko kooku li fi dem kenn demu ko. bëre bi ci moom nga ko jëlee. waaw lu bëri nag ci moom laa ko jëlee maa ngi koy nuyu nag di ko sant ndaxte te mën naa wax ne affaire yi lu bëri moo koy doxee andi ma ko. walaay te 15 millions yi ba ma ñibbisee ba léegi gënuma kër gi lépp muy dem andi lamb bu amee non dama koy ragal. dafa mel ni yow 15 millions yi métti na la. xam nga ci dara sax walaay 15 millions yi li nga métti dara métti mun mais nag yàlla baax na quoi. 20 millions am na mois de juillet. keroog dañuy gis musiba. petit pareegul de tegaat na 20 millions de. petit yal na ko yàlla defal jàpp waaw gaynde gi egsi na de bi na nekk noonu waaw petit promoteur moom itam ñëwaat ak 20 millions de. nee naa ko da ngaa bëgg mbëri simple yi rayante nag xanaa. dara de moom yal na ko yàlla lafal cat rek bu déwénee nag mu gën a mën lu mu mën ren mu mën du 30 millions. voilà. foofu de la waa CNG di xeex ak yéen nag 30 millions. nañ ngeen bu rek xam naa man moom Sitor moom yaakaar dinaa ko Sitor rek ñu daje ci géew. caxabal. Sitor men. Sitor tamit. am na waay yow sama jëkkër la di yow tamit. jëkkër boobu yàlla na 30 millions am boom jéegu ba ngemb dootu ko defati de xam naa wax ordre buñ dajee. ordre rek Sitor moom bëgg naa fu ñuy bëri moom. Sitor xalaatu ko sax Sitor bu ma tegoon 1 milliard du ma dugg xanaa arbitre bi. ayca looy tàggatoo. waa di nuyu waa aduna waaw vraiment yooyu itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax ndaxte jógee Dakar ba fii ak fii ni mu soree amuñ sa fay di nuyu waa Ngaan yëpp nag waa région de Kaolack képp kuy bëggee Pape rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu suma grand Jame borom Xoy borom Mbuur borom Karo yi maa ngi koy bëggee bu baax mu nekk sama grand bu baax nag waaw di nuyu suma grand Moustapha Faye moom itam vraiment mention spéciale waaw sama Moustapha fii la dëkk waaw gis nga les jeunes yi Moussa Diot Elan Ndour maa ngi nuyu gars yi yëpp Lamine Sarr borom États-Unis man gis naa ko keroog benn mbër buy bëri dama jaar ci turam ci 10 millions xaw ma yow la xaw ma
keroog ngay bëri lekk naa muy bëri sax juróomi doomu goro te tayu ma loolu du jàmm de les jeunes nga di ko woo xool faalew waaw kooku nag mooy loolu quoi billaay walaay les jeunes su may bëre daa mel ni mooy bëre ndeysaan billaay walaay kooku lu yàgg la nag vraiment moom itam nit ku baax la sono ci man nag xam nga nit ngeen nekk morom waaw billaay ngeen nekk morom tey bu ko neexoon mën na ne ci boppam duma sax lijjanti te deful loolu chaque fois def may teg ci pot xam nga xel benn comme man sama xelu bopp doyul quoi gaay les jeunes yi bu ñëwee village seen kër a ngi nii kër gi la bu ñëwee village du toog fii rek lay ni xam nga loolu yëg-yëg la moo tax moom itam dama ko ñaanal yàlla ci lim nekk yàlla gën koo yokk gën koo taxaw fu mu bëgg a egg ci àdduna yëpp yàlla eggal ko fa yàlla may ko teranga bu bëree bëri waaw loolu kese laa koy ñaanal. à part ça Ami Collé daa tëgg Joal de seen bés la de bés coordinateur ak li Sembène ak El Hadj Ndiaye loolu dañuy def te loolu moom il faut ñu def te damaa waxoon ni lambu Joal dootuma ko seetaan sax waaye il faut ma ñëw boobu moom maa fay jiitu bâche ya maa koy takk le 4 ak le 5 juin naa la juillet loolu ca nawet pala de xam nga waa ngaan dañoo bëgg nawet Dakar lay dem toog xalaatuma dem toog loolu moom vraiment di ci woo ñëpp nag waaw gars yi amateurs yi supporters yi ñëpp def teew loolu nañ ci taxaw bu baax a baax waaw ak Papa Ngane sox loolu dafa leer suñu jigéen bu baax Ami Collé Thiandoum yal na yàlla fay yàlla taxawu la aar la jaajëf waay. acca mu ngi noonu gis ngeen coupe bi sama coupe la nag waaw coupe bi moom man maay borom dama cee kontaan loolu am na ñoo xam ne sax keroog dañ ma doon classe naan ma Dakar jëlul làmb ji ndax El Hadj Ndiaye nangam ak nangam ak nangam ma ne leen Dakar bu jëlulee làmb ji ki jël làmb ji ki jël drapeau chef de l'État bi neex na ma ndax daa bokk ci man damay wax leen tey pour ñu xam ko El Hadj Ndiaye du sama mbër pour sénégalais yi xam ko sama jëkkër la waaye Papa Ngane sox ak ordinateur dañoo am fuñ ma féete daa am fuñ ma teg ak ordinateur surtout du def lu bari te waxtaanuñu ci te man jigéen dong laa mënoon na ne làmb du affaire jigéen affaire góor la mais dañuy waxtaan ci lu bari bari mu am fu ma teg am fuñ may jàppale muy ñoom ñaar kon nag bëgg dong ma war ci ñoom te li may wax nii dama ko wax au fond de man maa ngi ñoom nit mënuñoo tàqale ñoom dégg naa ci lu nekk gis naa ci lu nekk waaye maa ngi ñoom ba faw maa ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp képp ki seetaan la puissance rek maa ngi lay seetaan acca jaajëf